bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyu bokki jullit yëpp di nuyu bokki taalibe yëpp rawatina waa diaspora bi di am mbégte di dajawaat ak ñoom fii ci jumaay Tuubaa ju tedd ji mu am nag ndaje moo xam ne dañoo baaxoo di ko daje waxtu at mu jot suñu màggalee ba noppi ci kër Sëriñ Afiya Buso ngir waxtaane fi liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la ñu seq muy daairatu muqaddamatul xidma. te loolu nag jotewul dara ak semaine bi yëpp ajjuma gaawu dibéer altine talaata àllarba yooyu yëpp bu ci nekk daairatu muqaddamatul xidma am na mbooloo moo xam ne ñooy xëy si ci jumaa ji bale ko ba mu set wecc ñu raxas ko ba mu set wecc ñu delluwaat jumtukaay yi ñuy jëfandikoo wóor na leen wóor yàlla ne doon na luy mën a yàgg ndax espace bi dafa yaatu te karo itam dafa ay ci matériel tax na matériel yooyu itam matériel de service yooyu dañ koy soxla te xaalis bu baree bari lay jar moom itam alxames rek la waa asxaabul janna di taxawee nga xam waaye yeneen yi ci des yëpp juróom-benn fan yëpp ci biir semaine bi daayira muxaddamatul xidma ñoo koy taxawee ak jumtukaay yi nga xam ne nag nekk na lu munta ñàkk te mënee su koo ñàkk a taxaw yooyu yëpp bokk na ci yi nga xam ne ay frais la laaj yu bare ajjuma june ñoom li ñuy participer ci dépense mooy nekk 40 000 francs waaye 40 000 francs yooyu ñuy joxe Sëñ Afiya danañ tegaat 80 000 francs kon liggéey bi diis na lool ci kawam njiit nag moo metti waaye dépense bi 80 000 francs lay doon ñoon yenn sagar 40 000 la ñuy jéem a mat la ñuy jéem a lijjanti teg ko ci loxoom mu tegaat ci yeneen 40 000 moom ngir toggale ko daayira bi añ waaw dama ko ginnaaw di ko wax nag xëy na su ko déggee lu ci teg baax na waaye noonu la demee day laaj rek ay nit nag bu ñu seqee mbir ñuy xam na muy doxee. ren nag ñu gis ne bi ñu fi dajee ci kër Sëriñ Afiya waxtaane nañ lépp loo xam ne mooy taxawaayu daayiratu muqaddamatul xidma waxtaane it li nga xam ne mooy finance bi nga xam ne waa daayiratu muqaddamatul xidma ñi ngi koy dépensé ci at mu ne ci secteur yu bari yu wuute ci loolu nag waa Angleterre am itte ju rëy ju am solo joo xam ne xalaat nañ ko bàyyi ko xel lool te mooy dépense bi nga xam ne mooy dépense ajjuma bi nga xam ne moom la ñuy dépensé ajjuma ju jot di ko toggal ñi nga xam ne ñoom la ñëw ci subateel gi liggéey ba 10 heures ñu dellu seeni kër waaj ñëw eggale liggéey bi. auzubillah bismillah inna waliyallah watal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawiru xalbi arsida barke borom Tuuba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bokki jullit yi bokki àdduna rawatina waa UK waa Angleterre seen bokku taalibe bi moo leen di nuyu te di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaanal bu baax jëwriñi murid yi Cheikh Modou Mountakha mu gën a yàgg te gën a wér ka sàllika noonu lañ ko ñaanal sëñ Modou Mbenda Fall sëñ Amdi Modou Mbenda di nuyu bokki taalibe bi yëpp nag te xam ne vidéo bi ñuy def nag ñoo ngi ko def ci yëg-yëg ak yéene ju ñu am ci liggéeyal sëñ Touba ci jumaam ji teddu ji waaye liggéeyale ko ci murid ya nga xam ne ñoo fay daje ajjuma ju nekk ngir defar barab ba yeesal ko lal tappe yi jubbanti sàppe yi bale ko suñu noppee ñi defaraat ko ba mel na melatoon bu noppee xéewlu doo ko dellu ñooñee nag lañ fas yéene noonu jaayante ak Serigne Touba fas yéene leen yoral añ ba nga xam ne ni bu ñu liggéeyee ba noppi ci la ñuy xéewlu buñ ko calculer jortu naa ne ajjuma yi at mépp 50 ajjuma lay war a doon wala 52 ndax léeg-léeg weer teru am ci juróomi ajjuma waaye loolu lépp nag ñu xam ne liggéey la boo xam ne ñoo ngi ci woo képp ku yaakaar Sëñ Tuubaa di tàllal suñu loxo ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew nga dugal ci sa loxo fas yéene kenn ku ne murit bu ne jéem a gàddu benn ajjuma ci ajjuma yi nu fas ko yéene nag dajale ay taalibe
waaye fas ko yéene am tàmbali liggéey bi nag ci incha allah bi bu at mii dee 2023 bi bu janvier bi teroo ñu tàmbali ko fas yéene mu wéy ñuy ñaanit képp koo xam ne yaa ngi jaayante ak Sëñ Tuubaa laxasaayu du ci dugg mu wóolu ne sa giirub dund nga koy jaayante at mu ne nga joxe ci benn ajjuma ngir ñi liggéeyal ko Sëñ Tuubaa ci ña nga xam ne ñoo fa nekk ndax ña fa nekk ñun lañ fa nekkal ñun ñu ne ci àll bi ñoom lañ fi nekkal lii ñuy wax nag ci ndigal lañ ko teg ngir lépp lu taalibe jëf te amu ci ndigal jëf ja mën naa bañ a am solo waaye nag dañ koo tekki ndigal teg ko itam fas yéene jaayante ak Sëñ Tuubaa ndax kenn ku ne am na loo man te li nga man sëñ bi xew bu ko nawu ko waaye nag ñun ñi xalaat ne war nañoo mën a fas yéene jaayante daal ba añub jumaa ji nga xam ne moom la waa jumaa ji añe pat ajjuma ñu jaayante ko Sëñ Tuubaa ba loolee daayira ba koy def ak kilifa jotaay ba koy def loola wàcc leen nun ñu fasoo ko ñu ngi ciy woo ñëpp nag. liggéey boobu nag daf xam ngeen ne dafa nekk liggéey bu diis ndax dañuy xëy bale ba mu set wecc ñu fobeere ba mu set wecc ñu lal tapis ba mu jekk ñu dellu su bëccëgee ñu ñëw taxaw ci bunt yi ñenn ñi nekk ci biir sàppe yi jubbanti sàppe yi defaraat taxawaay yi taxawu nit ñi julli si ba ñëpp lépp jaar yoon bu ñu jullee ba noppi ñu delluwaat lemaat tapis yëpp delloo ko fa mu nekkoon balewaat barab bi ba mu set wecc ñu door a nag jublu ci xeewlu te xam ngeen ne waxtu woowu ñi nga xam ne du ñu ay boroomi kër ñëpp suñu nekkee ci liggéey bi jamono yooyu la waxtu añ di jot kon duñ mën a añwaat seen i kër te am na ci ñoo xam ne fa ñuy jógee it sori na sori waay goo xam ne même bu ñu leen bàyyi woon duñ mën a añee ji seen i kër loolu moo tax daayira bi ba mu sosoo ba fii may wax ak yow 1994 ba léegi ajjuma ju det day togg añ ba bu muy togg nag ni ñu leen ko leerale woon ci daje moom nga xam ne moom lañ daje woon kër Sëñ Afe tax na Serigne Fallou Diop mi nga xam ne moo jiite daayiratu Muxaddamatul Xidma ci Angleterre ak li ko wër ànd ak Serigne Abdou Akim Mbaye ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ ko àndal ñëpp jóg nag laxasaay wax ne ñoom day poñ bii ñoom fas nañ ci yéene liggéeyal Serigne Touba te loolu mooy wut ay lu toll ci ajjuma yi nga xam ne moom la ñuy liggéey yëpp ci at mi mu war a toll ci 52 ajjuma ñu def ajjuma june ñu joxe dépense bi loolu nag di liggéey bu rëy bu am solo boo xam ne li nekk ci joxe ñam ci ay xéewal rëy na lool waaye nag Cheikh Abdoul Khadir Mbacke daana wax ne Cheikh Mouhamadul Moussa waxoon na ko ne sa baay waxoon na ne lu baax day fu ne la baaxee waaye Tuubaa la gën a sakkane tax na nag jàpp nañ ne Tuubaa it fépp a sakkan waaye jumaa ji mooy fi ci gën a sakkan ndax li ñu dégg Sëriñ Tuubaa wax ko ci dégguñu mu wax ko ci feneen donte nag Tuubaa gépp jumaa ji la waaye nag jëmmi jumaa ji ci bopp bi nag mooy jumaa ji tax na nag ñuy sant bu baax Cheikh Mamadou Fadil Diop ak Serigne Abdoul Hakim ak ñi ñu ko seqal waaye nag di soññi bokki taalibe yëpp di leen wax ne pas-pas bu rafet bu rëy boobu ñu am nañ ci ndigalul daayiratu Muxaddamatul Xidma ndax ba mu ko xalaatee rek jokkoo na ci ak kilifay daayira bi te kilifay daayira bi itam jox nañ ko ci ndigal ci mu coordonné ko ànd ko nag ak Serigne Assane Diop ñu ngi koy nuyu bu baax moom mi nga xam ne moo coordonné liggéeyu daayiratu Muxaddamatul Xidma ci diaspora bi te bu jaaree ci loxoom rek dana jaar fi mu war a jaar ba agsi dana itam mën a taxawu liggéey bi ba mel na mu war a mel lépp ñuy soññi nag bokki taalibe yëpp di xam le ne liggéey daayiratu Muxaddamatul Xidma ajuwul cim réew ajuwul cib dëkk ajuwul ci xeet ajuwul ci leneen ci taalibe Serigne Touba yi rek la aju kon nag fu taalibe Serigne Touba nekk te bokk ci daayiratu Muxaddamatul Xidma donte waa Angleterre ñoo ko tàmbale it bu kenn jàpp ne bokku ci bu ko kenn féetale waa Angleterre bàyyi ndax xéewal gi mën naa yaatu ba daj fu ne loo xam ne nag xéewal la goo xam ne ku ne mën na cee jariñu te mën naa yaatu ba daj fu ne koo xatal yaa ko bëgg xatal waaye kenn xatalu ko ñoom xataluñ ko te xam naa ne sëñ Fallou Diop ak sëñ Abdou Hakim ak ñi ñu ko seqal lu baax la ñu yéene seen bopp moom la ñu yéene taalibe yëpp sori nañ nag ndax wax nañu ne am nañ lu mat fanweer ak nangam ci juróom fukk ak ñaar waaye ñu xam ne nag dañoo waxoon ne nangam la ñuy dépensé loo booba suñu doole def faa toll ñu di ko defee noonu waaye ko gis mbooloo mi ñuy añal xam ak fi marché bi toll nga natt ko ci sa kër da nga xam ne su yokkoon it mu gën waxuñu nag ne li ñuy joxe dafa tuuti ndax rëy na ci ñun lool ndax ay at a ngi nii ñun ñoo koy def dañuy def lenn li Serigne Afia def lenn li te itam bandone wuñ ko bàyyi wuñ ko
defuñ ko leneen waaye nag bu ko suñuy bokki taalibe ba jëlee yenul na ko it dañuy xam ne yéene jañ ca amoon sotti na te ñoom it war nañ leen a may bunt bu ñu mën a jariñoo ñu bàyyi leen ñu jariñoo ko tax na nag su demee ba mën a yokkit bu yokkee xéewal lay doon waaye bu ñëwee te toll nam daan toll it ñu defee ko nañ ko daan defee rek kon nag Serigne Fallou ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax di leen soññi bu baax di am yaakaar it ne liggéey bii day loo xam ne Serigne Touba moo leen koy liggéeyloo rek ndax bëgg a liggéeyal Serigne Touba yomb na waaye Serigne Touba liggéeyloo la nag mooy li jafe te lii nag ku Serigne Touba di liggéeyloo rek moo ko man ndax ñi di yandu ci liggéeyu Serigne Touba bi ba war a wàcc nga añal leen te ku la liggéeyal bu añ jotee yaa ko war a añal kon yéen da ngeen a wuutu da ngeen a fas yéenee wuutu Serigne Touba ci ñi ko doon liggéeyal ngir añal ko loolu nag kenn du leen ci dig dara dañ leen di bàyyi ak Serigne Touba rek tax na nag fu waay nekk mooy ci biir réew mi muy ci bitim réew muy Angleterre googu muy Europe gépp muy Amérique gépp muy Afrique gépp na ñëpp xam ne ne liggéey la bu mën a yaatu boo xam ne xataluñ ci kenn ku mu soob ku ne mën naa tànn bokk ca waaye nag na nekk benn coordination boo xam ne lépp day am fenn fu muy jaare ñu xam ne nga xam ne bu matee mu xam ne mat na suñu waree jàll ci leneen it mu xam ne war nañoo jàll ci leneen mu xamale ko ba ñëpp xam ko kon nag ñi ngi soññi ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di xamle ne ñoom ñu ko yëkkati kat lu jiitu ñu koy yëkkati waxtaan nañ ci ak kilifay daayira bi Serigne Afia waxtaan ci itam ak ñi nga xam ne ñooy amee liggéey bi ba am ci ndigal nag mooy tax jëfa nangu laa tafaalu shay'an bi gayri izni fal iznu sartun fi xabooli sha'ni wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah. ginnaaw bi ñu jiitalee ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Modou Mountakha yàlla na fi yàgg te ànd ak wér di siyaare sëriñ Yaafi Bousso al imam di am mbégte lool nag di ñëw nag di indi ab leeral boo xam ne mi ngi jëm ci ay bokki taalibe ay murit yu am pas-pas fas yéene liggéeyal Cheikhul Khadim ci jumaa ji muy waa daayira Touba Angleterre noonu tam dañu siyaare waa diaspora yépp diggante Amérique ak Europe ak Asie ak Afrique liggéey boobu nag mi ngi jëm ci taxaw lu jëm ci añ yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci jumaay Serigne Touba ji waa Touba Angleterre laaj ci ndigal ngir fas yéene ko def muy seenu mat ngir ñu fas yéene ko wàcceel daayira bi loolu nag mi ngi sosoo ci bis bi nga xam ne Sëriñ Yaafi Bousso dana koy amal bu ñu màggalee ba bis bi delsi ci digganteem ak waa diaspora yépp ci cant ak ngërëm ci la Sëriñ Abdou Lahad Muxtaar yëkkate ay kàddu ci ndigalul Sëriñ Yaafiya leeral taxawaayu daayira bi ci niwaa ba diaspora bi ànd ak ñoom ci liggéey bi jaajëfal leen bi ñuy yëkkati jataaye tamit ñu gaaral leen yi nga xam moo yitey daayira bi leeral leen tamit li daayira bi di taxawu ci entretien bi ak ci lépp lu ay fare ba ci la indi woon añ yi nga xam ne daayira bi mi ngi koy taxaw ci ajjuma ju ci nekk mu toll ci 80,000 francs CFA fukki junni ak juróom benn loolee nag biñ ci eggee jëwriñ sëñ Fallou Diop mi nga xam ne mooy coordinateur général bi nga xam ne moo nekk ci Angleterre ànd ko jëwriñ ya fa nekk yépp ak sëriñ Abdou ak Mbay ñoom bi mu jógee ñu jugaalee it yéene jooju biñu egsee nañu waxtaan ci waa Angleterre nee naa dañoo fas yéene laaj ndigal fas yéene jaayante ak sëñ Touba yoral sëriñ Touba añ yooyu ñuy amal ci ajjuma ju ci nekk biñ ko xoolee nag yàlla dogal tam jëwriñ ji nga xam ne muy sëñ Abdou Lahad Cerno nga xam ne ku ko xam-xam ko ci yaatal liggéeyu daayira Muxaddamaat Xidma moom it jamono yi mu ngi Angleterre ba mu eggee ñu gaaral ko mu ànd ak ñoom yëkkati ci ay kàddu boobee bi kàddu yu jigee mbooloo mi daal ci wuy si ba fii ni wax ni egg nañ ci fanweeri 30 personnes yoo xam ne amagul nañ ko muy fanweeri ajjuma yoo xam ne ajjuma ju ci nekk 80,000 francs lay doon loolu nag biñ ko xoolee at mi ngi war a nekk 52 ajjuma yoo xam ne buñ ko amee fukki weer ak ñaar ajjuma ju ci nekk rek moom waa Angleterre dañ leen daal di làmb seen jiba yónnee ko Sëñ Yaafiya Bousso ñu def ko ci añ yi ñu fas koo yéenee tàmbali nag janvier bii ngi ñu jëm ajjuma ji ci njëkk muy liggéey bu mag boo xam ne kenn ku ne xam na ne li suñ borom digee ci
pépp dugub nga jox ko sa mbékkum jullit mu dunde ko la ci yàlla digg ci ay tuyaaba kenn ku ne xam ne ko, rawatina nga defal ko koo xam ne mi ngi ci kuy liggéeyal Cheikhna Ahmad al Xaddim ci biir jumaay sëñ Tuubaa ji. kon nag waa Angleterre ñun ñëpp ñu maase teewlu jëwriñ sëñ Fallou Diop ak sëriñ Abdou Akim Mbaye ak sëñ Abdoulaye Thierno bi nga xam ne jàmbaare Muxaddamatul Xidma ji nga xam ne moo fa nekk ànd ak ñoom ci di yaatal liggéey boobu. muy liggéey bu mag boo xam ne tam liggéey bu rawante la, liggéey njëkkante la, liggéey la boo xam ne tamit moom ñoom ñoo am xaas am tawféex sëñ Tuubaa xaasale leen ko ñoom waa Angleterre ñu fas yéenee yor añi àjjuma yi. noonu tam ñun ñi nga xam ay coordinateur lañ tam ñun tam noonu ni ma ci sasoo jël ci benn àjjuma noonu tam laa ci woowee ñëpp noonu lañ ko yaatale képp koo xam ne rek bëgg nga bokk ci liggéey boobu bëgg cee bindu wala nga bëgg cee jël àjjuma it nu ci sa kem kàttan mën a tàbbee tam woonan la ci mboolem biir réew ak bitim réew. kon ñu maase teewlu jëwriñ yi yàlla nañ ci dajeeg barke waq dee waaye jëli si na daamoo fi xidmati wa ablahum maaraamoo inna li si na saarahoo li xidmati falahumu diyaara wasal jannati. jërë ngeen jëfati seen bokkum taalibi Assane Diop xidma Assane Maam Jaara. waaw bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi siyaare mbokki jullit yëpp di jiite suñu kàddu Serigne Touba Cheikh Ahmadul Muntaqa yal na fi yàgg lool te ànd ak wér, di ko ñaanal ahmad islam bi yëpp. tey ñi ngi teew bi ci kanamu sëñ Abdoulaye Bousso mi nga xam ni moo yor relation extérieure ci lépp lu jëm ci aju ci jumaa ji muy Muxaddamatul Xidma. ñu ñëw fi itam ci ndigalul sëñ Afiya Mbàkke, ñëw fi itam ci ndigalul sëñ Afiya Bousso muy imam, muy sëñ Afiya Bousso imam, ak ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassirou ci ndigalul sëñ rek lañ nekk. bi fi ñëwee nag yàlla dogal ñu am yëg-yëg boo xamante ni ay mbokki taalibe la ko seen pas-pas digal, muy ñu fas yéene 52 ajjuma yi nga xam ni jàpp nañ ni at mi dana ko mat, ñu jaayante ajjuma ju nekk añu jumaay Tuubaa ji. nga xam ni bi ñu xoolee bis añ bi toll na ci 82 000 ñu bëgg 52 taalibe yoo xamante ne bii képp koo xam ni pas-pas booba yitteel na la, incha allahu taala soo jokkoo ak man Abdou Akim Mbaye wala ñoo ko sëñ Fallou Diop ca London danañ la bind. fii ñuy waxee ak yow nag am ak yéen am nañ lu mat 21 personnes, ñaar fukki nit ak benn bindu nañu. mu war a tàmbali mois de janvier te bëgg nañ balaa at maa jeex ñu am 52 taalibe yooyu. kon loolu message boobu la ñuy jàllale di ko yëgal ñëpp, comme dañoo toog suñu kilifa gaaral ko moom incha allahu taala mu dolli ci ay kàddu su ko defee muy yiw woo xamante ne bi ku ko dégg rek incha allahu taala boo ci sooboo mën caa jëriñ. asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ Abdou Akim Mbaye ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu tamit sëriñ Fallou Diop, di nuyu tamit sunu mbokk taalibe yi nekk ci Touba Angleterre yëpp fu ñu mën a nekk ak dëkk yi nga xam ne yëpp it jaar nañ fa ngir yaatal liggéey Muxaddamatul Xidma. tàmbalee ko ci London, Bristol, Birmingham ba ci Scotland, Manchester ba ci Liverpool ak yeneen dëkk yi nga xam ne demuñ fa te jokkoo ak jëwriñ yi fu mel ne Leicester ak Leeds. tey nag ñu nekk fii ci Touba kuréel yi Brighton ak sëñ Abdou Akim Mbaye ak suñu mbokki taalibe yi fekk fii liggéey bu am solo. sëñ Abdou Akim ni mu ko waxee, Touba Angleterre dañoo teewoon ci jataay diaspora bi daayira Muxaddamatul Xidma doon def biñ màggalee ba noppi. fekk foofu dañ fay gaaral fere yi ak yi nga xam ne daayira bi gàddu na ko te bëgg ci taalibe yi yëpp ko, suñu mbokki taalibe yi yëpp ko ba jàpp ci lañ doon leeral dépense su àjjuma ji nga xam ne ñi nga xam ne ñooy xëy si fajar bale jumaa ji nettoyé ko lal tàbbi yi taal fi cuuraay xëj ñëwaat midi et demi taxaw ci bunt yëpp jubbanti sàppe yi tàqale góor ñi ak jigéen ñi bu ñu defee lemaat tàppi yi balewaat doon daanaka mbooloo moo xam ne dana mat ñetti téeméer nit wala ñeenti téeméer ñu leen di toggal añ saa su nekk ñu doon leeral fere yooyu nga xam ne daayira bi 40 000 la ciy joxe si ñaar fi muy président daayira bi joxe 40 000 muy 82 000 ñoom nag biñ Sëñ Fallou Diop bi mu jógee ci ndaje moomu ñëw leeral ko Sëñ Abdou Akim mi
ñoom ñu génne ci xalaat bii ñu ci génne ne ñoom ci seen bopp ñu tàmbalee ko ci seen bopp façon ci jël ajjuma biñ gaarale loolu nag ni ñu ko leeral nii am mbokki taalibe yoo xam ne ñu ngi ciy jël kenn ku ne benn ajjuma ba mu des 21 ba mu mat 21 mu war a doon 52 loolu nag xalaat la boo xam damay jàpp ne xëy na Sëriñ Tuubaa mooy bëgg a dimbale ñi ci jël rek ndax waxuma la joxe ñam rek ni mu amee tiyaaba waaye dañuy jàpp ne lépp lu ab jullit di def wala ab taalibe di ko def ko mu jëm ci jumaay Tuubaa wala Tuubaa li Sëriñ Abdou Khadre doon wax ne jaamu yàlla baaxee na fu nekk waaye Tuubaa dafay gën a sekkee dafay gën a sakkane loolu kon ndimbal la loo xam ne li tax ñu koy def vidéo nii ngir yaatal ko dañoo bëgg bokki taalibe yëpp dégg ko rek rawatina ñu nekk ci biir Angleterre képp koo xam ne mën nga cee jokkoo ak ñoom nga def ko fexe ba sàcc sa bopp ngir jël ci benn ajjuma ndax at mu nekk benn ajjuma lay doon muy 110 pounds jàpp naa ne su ko yeneen réew yi déggee sax dañ leen ci xatal ndax taalibe yi moom luñ jariñu Sëriñ Tuubaa rek la ñu wër rawatina lu jëm ci moom ca barabam bee nga xam ne fa lañ mujjee gisee jëm moom te moo ko gënaloon ginnaaw Makka ak Madina moo ko gënal fu mu mën a nekk ci kaw suuf kon loolu ñi ngi rafetlu xalaat bi bu baax a baax ci turu Sëriñ Afiya Buso turu bureau daayira Muxaddamatul Xidma bépp di ñaan suñu borom it mu may koo moom ñi ci mébétal jëf te yéwénal seeni mbir lool ak ñi nga xam ne dégg nañ ko te bëgg cee jëf kenn ku nekk suñu borom may la kàttanu nga mën cee jëf bu baax a baax barakatu Xaadimu Rasuul asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli wa sallim wa barik alayhi asalaamualeykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yépp ñu ngi leen di ziar di jiital suñu kàddu Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yal na fi yàgg lool te ànd ak wér di yëkkati suñu kàddu rek di ko sof ci kàddu yi suñu jëwrin ki nga xam ne mooy jëwrinu Muxaddamatul Xidma di ko coordonné fii ci UK mooy Cheikh Modou Fadilou Diop ci yëg-yëg bi mu wax lu jëm ci liggéeyu jumaa ji nga xam ni ay mbokki taalibe la ko seen pas-pas ci Serigne Touba sant ñu yëg itam ne ab taalibe lu def lu teguwut ci ndigal ñu laaj ca ndigal ba am ko ca muy ni mu ko waxee jaayante añu jumaay Touba ci ajjuma yépp ci at mi ñu seet ko muy 52 ajjuma wala 50 ajjuma loolu nag mi ngi toll ci fukki junni ak juróom benn di 80 000 CFA bu dee ci biir réew mi ci xaalisu réew mi muy 110 pounds ci at mi nga xam ne at mi benn yoon nga ko ci joxe incha allahu taala fii ñuy wax ak yéen am nañ lu tolloog juróom benn weer ci kanam ndax mois de janvier lañ koy tàmbali te am nañ limu fanweeri nit yoo xam ne bindu nañ muy yitte joo xam ne nag incha allahu taala luy mat lay doon waaye nag liggéeyu njëkkante la kon jëf ju baax faw ñu bëgg rek ñëpp yëg ko incha allahu taala lépp nag waxtaane nañ ko jokkoo ci itam ak sëñ Abdou Lahad Bousso mi nga xam ne moo yor communication relation extérieure bu jumaay Muxaddamatul Xidma jokkoo ci itam ak Serigne Assane Diop ba fas nañ ci yéene dox jëm kon ñu ngi sàkku mbokki taalib yépp dégg ko te xam ni biñ ko yëkkatee rek war ko tàmbali mois de janvier am nañ fanweeri nit yoo xamante ni bindu nañ te fanweeri nit yooyu dana toll ci juróom benn weer wala juróom ñaari weer te itam incha allahu taala ñu ngi koy incha allahu taala da 52 yii nga xam ne moom lañ soxla am nañ yaqin bu wér ne dana mat ba ëpp kon nag ñu ngi ko yëgal ñëpp di ñaan ñëpp soobu ci ndax ñëpp jariñu ci jërë ngeen jëf ngeen baal na wax